mbokki jullit yi noo leen di nuyu di ci jiital kilifa yi fi teew taxaw fi taxawaayu sëñ Muntaxa ayyadahullah di leen siyaare ak a ndokkeel ak a jéggul tooñ gu fés ak gu fésul gun yëg ak gun yëgul ci bis bu tedd bii ak ci juróom-ñeenti fan yi ko jëkk yépp di yëgën ci at mi ba tax ku ci def lu baax lu baax ñu di ko ful ku ci def safaanit noonu yàlla nañ fi yàgg ñun ñépp te yàgg cee def lu baax gannaaw loolu nu fàttali leen nañ ko baaxoo lu baax li gën a mat a def ci bis bii gannaaw lu yàlla farataal ci ku ko man muy wut lu matum tabaskee ko ma amila aadamiyun min amali yowma annahri ahaba ila allahi min ihraaqi dam innaha la taati yowma alqiyamati bi quruniha wa ashcaariha wa awlaafiha wa inna addama la yaqacu min allahi bi makanin qabla an yaqaca min al ardi fa tiibu biha nafsa hadis bi ñu ngi koy askanale ci sayida Aïcha radiyallahu anha mu man koo defee nag ci xar bay nag gëléem xar ci mu am at bu jàppandiwul mu am fukki weer juróom benn weer lu néew bay ma doon wu dugg ci ñaareelu at nag wu dugg ci ñetteel bu duggee ñeenteel gënati gëléem gu dugg juróomeel bu duggee juróom benneel gënati lu mu ci mën a doon nit bu mu am jenn ayib ju fés ju bokk ca ñeent ayib ya ca hadiisu albara ibnu aasib bu siiw ba radiyallahu anhu bu mu amit ayib ju yem ak jenn ci yooya ayib ju yées jenn ci ñoom wax nopp ñeent yi ñooy soox pat wopp yooyu arbaun la tajuusu fi dahaaya العرجاء البين ضلعها والعوراء البين عورها والمريضة البين مرضها والعجفاء التي لا تلقي mu ci ñeent ayib yooyu ak yu ko niru doy na waaye bu ci boolee am béjjën jaxase weex ak ñuul te ñuul yee yam ca lawar bët ya lawar gémmiñ ga biir ba tànk ya daldi nekk tànneef dëppoo makku tedd gi defoon sallallahu alayhi wa sallam te ñaan yàlla mu nangul ko mook waa këram aku xeetam te Urwatu bnu Subayr nettali ko ani sayyidati Aïchata radiyallahu anha mu war nag képp ku ko man tey as gor dib jullit góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk bu gan gi newul ci aj fii ba sawal di jot fi la def gi gane ku waxtu woowu raw fii ba jant bi so gannaaw ëllëg bu ko deful ci guddi rek baax na ëllëg nag bu tisbaar xasee jot di sawal yooru gannaaw ëllëg lañuy gën a taamu kàddu yi kon lan doon dundale sunu fàttali melow tabaski mi di ñaan yàlla yàggal fi sunu kilifa yi yàggal nu it ci gannaawam yeneen kilifa yi diine yi ak seeni njaboot noonu te wéral ñëpp wërsëgal ñëpp jubal ñëpp bu ko defee ñëpp maase jariñu àddina ak alaaxira innahu mawlaaya wa mawlaakum ni'mal mawla wa ni'man nasir qaribun mujibun wa samiun basir wa ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel ci turu Seex Muhammadul Muntaqa
الخليفة العام للمريدية أيده الله ونصر ورزقه وستر وزاد صحته وعمر di leen jottali ci ndigalam kàddu yi te li ci jiitu mooy ndokkeel al ummatal islaamiya bépp ci bis bu tedd bi di Iidul Adha di ñaan yàlla mu nangul ñépp tentee ko yeneen at yu bari ànd ak wér ak man ak tal mu nekk nag bis bu mbégte boo xam ne dañ ciy sant yàlla di ko ci kañ ak a bàkk waaye di ci baalante ak jottulente ay teraanga gannaaw loolu sëñ baa ngi soññ ñépp ci ñu gën a góorgóorlu ci topp ndigal ak bàyyi tere fu mën a nekk ak teggeen yu rafet yi nga xam ne mooy xolub wooteeb sëriñ bu mag bi teyit ci la nit di rawe ci la nit di gëne teggin nag dana nekk diggante nit ki ak boroomam ci sant ay xéewalam muñ ay nattoo gërëm ay dogalam dana nekkit diggante nit ki ak moroomam ci yërëm ñi mag wormaal ñi ko mag def ñi maaseel ne boppam dana nekkit diggante nit ki ak boppam ci bàyyi xel boroomam ci waxam ak jëfam ak jëflanteem ak ci melokaanam yépp ci wéetëg ci wettiliku xam ne fii dañ fi jaar jàll dem teew fa kanamam yàlla te lim daa def ci wéetëg ci wettiliku la yemale dara du ko ci ump in lam takunu qad raaytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu ni ko sëñ bi waxe bu nekkul di ko gis moom mi gis lépp kon dee leen ko fuglu di ko bàyyi xel ak nag di jox wor mag képp ak lépp lu ko yeyoo ma fàttali nag ci loolu war may Tuuba gi di dëkkub sëriñ bu mag bi boroomam tànnaloon ko wax ci lu ñëpp xam loo xam ne war naa tax ku ne ci ñun di ko bàyyi xel bokk na ci ni ñuy sàmme war maam nag lépp lu fi borom bëgg nu bëggale ko di ci dox ak a wax ngir loola am fi te sax fi lu fi bañ nu bañ le ko fexe ba loola du fi dugg bu rëccee ba dugg fi nu fexe bam génn bokk na it ci nuy sàmm war may dëkk bi muy bàyyi xel ndigal yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi ko fi joxe ak ci lu mën a jëm mu di ci tënku te xam ne ndigal bu bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko lorru ca juddoo mukk waaye it fonk jàkka yi ak jumaa yi di wuji seeni woote fonk it daara yi ak la fa nekk di alquranul karim ak ña fa nekk di donga yaag ñe leen di jàngal mu di ko ñaanal nag moom kilifa gi yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko sottil ay naalam bam sotti ci anam gu kawe njortam di ñaanal loolu yeneen kilifa yi diine yépp di ñaanit réew mi di gën a jëm kanam te jàmmam di gën a yokk كل عام وأنتم ببليون خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله تعالى سمينا بسم الله آمين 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 آمين